mais balaa ngaa dem. la may wax yëpp du may wax bëriwul na ma Modou Lo may chance yu bëri. Modou Lo Ada Fass nee na nga may ko chance. mu jëflante ak yow. voilà loolu laa bëgg. mais daa am luñ la bëgg a laaj laajatul la sa diggante ak Liss Ndiago. boo amoon kàddu boo koy wax mooy sa dernier kàddu ak Liss Ndiago loo koy wax. loolu laa ko loolu na nekk say entraînement am rek. nekk say entraînement am te ñu wàññi wax ju bëri ji quoi góor du bëri wax. maanaam toog ne teg. waaw boli heure bu waree tàkk rek day tàkk. waaw may wax rapaj mel na ay sec. jàmbaar lu ñuy wax jàmbaar dëgg-dëgg du sa wax du sa sigi. waaw am na si prix ñu jëflante affaire góor la kay dafa am leneen. mun wax te tekk rek xam bu bëri génnee yow ñun waaye arène nationale maa ko moom de te man ay dof laay àndal ñoo xam ne tey duñ sa xalaat. laa ilaha illallah. mais li ñuy wax rek laa mu fair play la quoi foo ak kaf ak réel sport c'est le sport mënul weesu lu raw lu sport. ouais c'est le sport mais daal faram tout lu mu la wax mooy. waaw ci jamono toll. waaw ay muñal dooru ma ko dégg si làmb xalaatu ma ko sama àdduna. dégguma Ada Fass. ay muñal bu soobee suñu borom muñal. waaw. dootu ma ko dégg si làmb. waaw nañ nekk suñu entraînement nekk suñu bopp foog suñu bopp. waaw di waaj nag ak lépp. waaw di la jaajëfal bu baax nag di jaajëfal ñëpp. mais Ada Fass guddi yi ñu toll dafa am sa benn ami d'enfance. bu commencé bëri ñu naan ko Fils de Tigre. Fils de Tigre waaw moom sama rakk la ñoo fowandoo xale. waaw yéen a fowandoo. ñoo bërendoo màngee boobu xale la. yee sama rakk la booy bu baax la booy bu cool la. yee kon amul leneen c'est la suñu Fass mooy daw suñu yaram deretu Fass. waaw ñun ay gaynde la ñun ay jàmbaar lañ duñ sax nekkul sa ay wax quoi. ndax yàllaa ñu ko def te dañ koy téye amul lu ñuy ragal suñu àdduna. waaw mais duñ tooñ duñ dépassé doomu aadama. ay jàmbaar lañu ay jàmbaar. ay Petit Tigre combat bi ndam rek moom incha allah rabbi ca kaw ca kanam te incha allah di ngeen gis talent ñun talent yàllaa ko def si ñun. moo tax moom day Fils de Tigre di nekk doom ci Moustapha Gueye daa nekk booy boo xam ne nii dalay sa xarit la mais dalay yàgg ñun booy Fass doomu Fass yi. waaw ñun talent yàllaa ko def si ñun dañoo judd mun bëre mun fubal mun foofu góor yëpp ndax dañoo judd Fass la quoi Fass. waaw du ñuy wole yaan si der fi ñu dëkk ñun am na lépp. dafa mel ni Fass Ndakaaru mi commencé jël benn ampleur benn année ci wàllu làmb ndax gis nañ Fils de Tigre mu génn bëreegul coow li bari mu mel ni phénomène comme Ada Fass. fa Ada Fass mu ko def phénomène la. loolu tey jii suñu papa yi la ak suñu maam yi suñu papa Fass mooy làmb. ñoo moom làmb. làmb léegi la commencé dox rek di am ay tànk. waaw ma kii sax nu mu tudd sax suñu papa maa nga sax Fass la doon ngemboo sama koñ la doon ngemboo Fass mooy làmb. Fass mooy làmb boo amoon looy wax papaam Moustapha Gueye pour booy bi ñu gën ko encadré gën koo taxawu lan nga koy wax. waaw suñu papa moom xam na lépp moom ñëpp lay yemale moom doomu jaamu rek doomam ñëpp lay boole yemale moom mention spéciale ndaxte dafa bëgg sport. bi ma fekkee si kii Matar dafa may encouragé wax ak man. moom tey jii Petit Tigre amul dara loo xam ne ni tey jii moom su ma xam rek lay xool lu ma ko wax rek yow boo bëriwul da ngaa tooñ da ngaa war a bëree. kon yaa ngi moom yéen a ngi déggante di waxtaan. waaye bu baax di tase entraînement ndax moom papaam nee na booy musaan di bëre moom da koy woo ci lu bari ci yow papa Ada Fass nangam. bu baax sama combat bi passé moo taxoon mu gënoon ñëw sax ñëw na ba sama bundu kër ñëw si open presse bi ñëw assisté ma taxaw ma kon lu ñuy wax rek ñoom deret moo leen sonal Fass. waaw deret moo ñu sonal quoi mais du dara. di nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp di nuyu waa diaspora bi surtout. mais boo amoon looy wax Fils de Tigre bëreegul coow li bari na boo amoon loo koy wax lan ngay wax Fils de Tigre mi nga xam ne doom la ci Moustapha Gueye def retouram def gane ci làmb. Ada Fass nekk frère am nekk lépp. Fils de Tigre xam na lépp
kon boog lu nekk si kanamam lépp xam na ko li fi papam bàyyi loo xam ne mission boo xam ne moom moo ko wala eggali xam na ko kon mu dara loo xam ne tey jii dañ ko koy wax moom xam na lépp xam na lépp xam na lépp xam na lépp kon su ma la déggee mooy moo xam na ban mission la war a àggali bu baax di ko ñaanal jàmm ne xale la na gën a comme boog na gën a xam boppam daal waaw làmb dafa doy waar am na ñoo xam ne moom dañuy wax rek ñaan moo ko yàlla boo nekkee ci saaku yi ñu bala fa dem seen yoon waaw làmb moo mel noonu waaw mais Fils de Tigre en tant que leader bu mel ni yow tey jii muy war a bëree ñi naan maa ngi dégg ku mel ni Bour Gueweul naan ko ndax booy bi il faut mu convaincre woon Sénégalais yi ndax Ada Fass mën naa confirmer Fils de Tigre am na ay qualités yi nekk ci moom non Fils de Tigre kii Fadam déggoo ma xanaa ñun fi ñu dëkk ñun la Fadam talent bu nekk si man lu raw loolu moo nekk si booy xam nga man damaa ñëw contre la dëgër de jommil àdduna tol ni am sa 90 kilos mën a vëréel ko bëreeg moom génnee samay kele wane ko man maay kan te ñëpp mention spéciale lañ ma wax dëgg la kon lu raw loolu mooy samay rak mooy si moom Fils de Tigre lu raw lu nekk ci Ada Fass lu raw loolu Fadam tu ñun ñooy làmb ñun ñooy làmb tey jii làmb bu ñu ñëwee musuñ ñëw si làmb bañ nee ñu cam wala yaafuus dañuy ñëw bëre daan wala ñu daanu suñu comme boog suñu supporter dañuy bég dañuy ñëw jaay làmb ji wane la ñun dañuy làmb ñun tey jii ne làmb bu desoon si ñun rek day gën a avancé di dem dañuy làmb duñu violence dañuy sañse dañuy neexal bis te dañuy taaral bis waaw ñun tey jii mention spéciale bu ñuy génnee Ndakaaru ñëppay génn waaw mention spéciale quoi mais suba samedi mu war a def signature samedi mu war a def première signature am fële ca 2STV toog jàkkaarloog adversaire am boo amoon kàddu yoo koy dénk lan nga koy wax waaw yow Fadam Fils de Tigre xam na lépp Boy Fass na xam na lépp bu ñëwee moom xam na lépp maa ngi dégg booy di ko tooñ ne wesh Fils de Tigre du wesh de wesh du wesh de Fils de Tigre Boy Fass la waaw laa ilaha illallah baa ngeen xam ne Boy Fass la rek ngeen incha allah rabi si combat bi si biir géew bi dina ko wane wesh te Tigre du Boy Fass mais maa ngi ay Bou Siteu ay Laurent di ko attaqué waaw maa ngi dégg mais da nga koy yar doomu aadama da ngay yar sa doom da nga koy yar te doomu aadama da nga war am yar da nga koy yar dafa yaru booy bu yaru la mais mbër la te incha allah rabi di ngeen gis lu bëri si moom bu soobee suñu borom mais Bou Siteu Ya ves, yo y me